ancien maire Tivaouane bi moom li mu wax waxul dëgg. Naby Vision. waxul dëgg démb waxul dëgg tey ñun kenn gënuñoo gëm El Hadj Malick ca ànduñu ak Amadou Ba li ñu sañal defar kër El Hadj Malick laa wax tasewuñu ci déndu asamaan bii sunu morom mu ko sañ li ñuy ñaqal suñuy kilifa ci lu ñu yëgul ci zaahir ak ci baatin tasewuñu ak ku mel ni yow ku ko sañ lan ngeen defal El Hadj Malick bu dee Jomaay Fay kenn gënu ko nekk taalibe ci ndey ak ci baay ak ci maam ya daan bay daan indi daara ja bu dee Sonko kenn gënu koo nekk taalibe affaire de diabolisation yii ngeen nekkee ngeen di bàyyi ñun gëmuñu El Hadj Malick ci ay fii ngeen di far ak fii ngeen di far dañu topp El Hadj Malick te yàlla tax njaboot gi mu fi bàyyi dañ leen a topp ngir Cheikhul Hadji Malick te yàlla tax amul kenn koo xamante ni si nii àndal ak ki nga àndal ñun ñu ànd ak ki ñu àndal ngeen may ñu jàmm ñu may leen jàmm kër El Hadj Malick amul kenn koo xamante ni si nii yaa ngi dépassé wala ngay def leneen ak i leneen lii ngeen nekk ngeen di bàyyi boo wateelee ñii ñoom Sonko waxal ñoom Sonko ak Jomaay Fay boo leen wateelee diaboliser nga leen ci kanamu ñëpp naan ay salafiste lañ yàlla nañu am salafiste yu mel ni ñoom ci jaamu yàlla ak ci déglu ak ci góorgóorlu ak ci muñ ak ci bañ a sàcc ak ci bañ a wuruj ak ci bañ a tëdd ci alalu réew mi ñun faluñu ay jullit faluñu ay tariixa ñun ku gëm réew mi jaamu réew mi la ñu bëgg sàkkuwun fi dara amul kenn ku mën a yàq liggéeyu mag ñi xanaa kon li mag ñi liñ defoon dëgërul toog ba heure bii ñu naan bu ngeen falee ñii yéen a ngi xeex mag ñi nañu xeex mag ñi ca fal ñu mën a defar réew mi bu fekkee mag ñi seen poste seen samp yanu samp dëgërul ba ay ndaw di leen xeex di samp ñeneen pour réew mi jag nañu xeex mag ñi samp ñoo xamante ni si ni daañu dundal nit ñi ci dund gu yomb ci dund gu normal affaire de diabolisation yi yu ñàkk fayda yi kenn ku ci nekk àndal ak kala neex nga dem wateeli ji ko man nag Seydina Ali naka jekk sama dund mooy liggéeyal El Hadj Malick wate duma ko xañ xanaa bisu élection yi ma am ci programme boo xamante ni si ni jigéen na ma mën a dem wate ji kenn mënul yàqal kenn mënul defal kenn dara ku liggéeyul doo am dara ki war a gañe day gañe far force mu neex mu naqari kenn mënu ci dara bu sàcc amul ñi war a gañe ñooy gañe far force kenn mënu ci dara waaye ay bu ngeen wateelee nii bu nga Tiwaawan nangam ak nangam ñun toppewuñ Tiwaawan ak ay kii ngeen di faral ak kii ngeen dul faral faraluñ ku ñu neex la ñuy faral far force Macky Sall nekk na fi woo sëriñ daara yëpp kenn teguma fu man Macky Sall dund na ba nii muy bëgg a wàcce musumaa teg bët musuma ko teg bët musuma sàkku it ba élection yii bu paasee ki fiy toog sàkkuwuma gisee ak moom yoruñu courant nguur yoruñu ndoxu nguur sàkkuwunti daray nguur manqué wuñu dara sunu daara ji amul fay amul yalwaani daara yi Serigne Babacar Sy ji boroom daara jee ko téyel boppam ñun sàkkuwuñ ci nguur dara mënal nañ suñu bopp lépp nag amul dara lu ñu manqué ndax lu ñu soxla dañ koy def bu ñuy liggéey ji El Hadj Malick suñuy oto la ñuy rangale lañ fay fere ñoo koy fere sàkkuwuñ ci nguur dara bañ na ko ba jataa yi may dem dama naa leen bu leen invité benn politicien bu ñëwee dañuy fen rek wax dem seen yoon amul benn njariñ kenn ku ci nekk wateelal kala neex gënuñu bu dee Jomaay Fay moo la gën a nekk taalibe téeméeri junni yoon tolluwul nag ci Jomaay Fay kii mooy sëriñam ak kii la gëm Sonko kii mooy Sonko moom ñëpp xam nañ sëriñam ndax sëriñam a ngi toog takk laxasaayam gàddu jaaseem nekk ci ginnaawam di ko dimbali affaire de ñàkk fayda yi taxaw ci télé yi naan waaw bu ngeen wateel leen ku leen neex wateel leen ko li ñuy wax dara du ci dëgg ñoom ñëpp ñoo leen gën a nekk ay jullit téeméeri junni yoon gën leen a leer téeméeri junni yoon. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Naby Vision seen mbokk seen xarit seen mbokkum taalibe Serigne Mbacké Mara ñu gën koo xam ci président solidarité sans frontière moo leen di ziare di leen sensibiliser te di leen ndokkeel ci wàllu élection yi jëm di sant yàlla bu baax ci li ñëpp jàppoon ne munta am yàlla ci kàttanam ci yërmandeem mu amal ko kon nag ñoo ngi koy ñaanaat ñu fekke ko tal ko te romb ko waaye suñ ci àggee jàmm lu simple la loo xam ne jërtu compliqué la ndax ñaari camp rek moo fi nekk camp bi ñuy wooyee camp rupture te coalition Diomaye Faye ñu gën ko cee xàmmee ak camp bi ñuy wooyee camp continuité ñu gën cee xàmmee ku ñuy wax itam Amadou Ba nga xam ne mooy
le candidat du pouvoir képp koo xam ne yàlla dogal na yow nii ngay dundee ci instant yii ak depuis président Macky Sall bi mu yore réew mi nii mu ko yore neex na la jàpp naa le li nga war def mooy wate pour le camp de la continuité waaye képp koo xam ne jàpp nga ne réew mi niñ ko yoree am na amélioration yu ñu ci def wala réew mi nii ñu ko yore neexu la te itam nii ngay dundee itam neexu la amoo lenn looy def lu nag wate pour le camp de la rupture te rupture moom ki ko fi gën a incarné mooy président Diomaye kon c'est très simple man camp de rupture laa nekk li tax ma nekk ci itam du sama jëmmi bopp ji waaye dama am opportunité wax ak ñoom ñaar ñi nga xam ne ñooy incarné camp rupture bi ki ci njëkk mooy Ousmane Sonko wax ja nag waroon naa gàtt lool ndax biñ ma koy passe téléphone ñu war a wax ma ak moom c'était juste pour 5 minutes mais on a parlé 45 minutes loolu nag mi ngi bëgg a yàgg ça fait plus d'1 an man nag li ma ko waxoon ca booba mooy du ma Diomaye du ma Sonko du ma président Macky Sall man Serigne Touba rek la kese kott dong yittey réew mi ñor ma lool nag waaye dañ ne nag bay ca sa wewu tànk li ma yittey réew mi ñor nag dëkk bu sell bii ma dëkk di Touba ma am ci jaaxle lool ci sayir si ñor ma lool ndax dëkk boo xam ne 2 millions de personnes ñu ngi fi ñu am problème sanitaire am problème routier am problème infrastructure électricité am ay problèmes yoo xam ne kenn mënut a lim lépp man su ma dëkkee ci dëkk boobu leader bi nga xam ne mooy incarné opposition woo ma téléphone ne ma juste pour 5 minutes ñu dem ba ca 45 minutes kon man jàpp naa ne war naa koo alerter ca moment boo ma alerté ko wax ko ne ko nag y a trop de manquement dëkk bi di sell bi di Touba nag dañuy wax ne waa dëkk bi ñoo ko yàq déedéet waa dëkk bi yàquñu ko ñeneen ñooy jóge ci àll ba moo xam ay entrepreneur lañ ñu jox leen ay marché ci dëkk bi état def na fi de bu kenn wax ne état deful Touba état lim man lu ci bari def na ko waaye loxo yi ko tegoon ñi di ko def mooy loxo yoo xam ne ni dañoo sellul ba infrastructure yi ñu fi war a def routier que ça soit lu mu mën a doon nañ ko waroon a doxaluñu ko su fekkee da ngay jël alal ju bari nag di ko investir ci ab dëkk te loxo ya nga koy teg sellut li muy indi mooy da ngay investir ba bëgg a dee te la ngay investir du benn am njëriñ looloo tax nag ma bëgg nag voter camp de la rupture pour que ëllëg si biir lépp lu ñu fi investir te ñu teg ko ci loxo yu sell mu am contrôle bu sincère ndax Touba mooy Sénégal réew moo xam ne am na 2 millions de personnes wala de plus am na ñu koy wax waa Bawol ñi ngi fi waa Saloum ñu ngi fi waa Kajoor ñi ngi fi waa fépp a ngi fi waa sous région bi sax ñu ngi fi dëkk boobu dëkk bu war a jara bàyyi xel la ci wàllu gu nekk ndax suñu fexee ba dëkk ba am benn jafe-jafe rek jafe-jafe boobu day propager ci réew mi kon Touba mooy Sénégal loolu laa waxoon président Sonko kon nañ ko bàyyi xel ñu tegaat ab diir président Diomaye Faye woowaat ma ñu boole ñu ma ak moom ma ne ko du ma Diomaye du ma Sonko du ma Amadou Ba du ma Macky Sall man Touba la wax ko jafe-jafe yu toll ne yema waxoon président Sonko man dama jàpp ne kon programme Diomaye 24 ci Touba dama yaakaar ne man ci samay wax la basé wu waaye suñu basé ci samay wax day ba def ko gàcce nga la ma dëkk bu toll ne Touba ki fi tëdd fi ak li ñuy contribuer ci réew mi depuis 12 ans wala lu ko romb nu nekk ci ay jafe-jafe loolu am na lu ko waral li ko waral mooy naam état mi ngi investir mais investissement yi état di def ci dëkk bi dafa jaarut ci ay loxo yu sell loolu naqari na ma trop ba tax may woteel président Diomaye naqari na ma trop suñ doom yi nekk fi ñuy teg ndax wax nañ ne budget tontine la nun dañuy teg te doon teggi ndax li nga xam ne par exemple mooy li jëm ci wàllu par exemple enseignement kenn ku ne xam ne liñ ci war na jox Touba joxuñu ko ba tax na may woteel Diomaye pour yaakaar ne loolu danañ ko corriger suñu wàllu tëli yii ñuy jël jox nit ñi di leen ko jox ñu di ko def lu leen neex loolu tax na may woteel président Diomaye ndax damaa bëgg mu soppiku bàyyi nag damay bëgg itam nag électricité bii nga xam ne mi ngi ci dëkk bi nga xam ne ñun noo ngi dépendre ca Thiès te waa Touba soo xoolee seeni abonné région de Thiès bépp abonné commune de Touba mooy ëpp ñu jël ko yóbbu ko Thiès
nga xam ne lépp sunu lépp ci Thiès la dépendre loolu naqari na ma loolu moo tax itam nag may woteel Diomaye man daal li tax may woteel président Diomaye mooy man damaa jàpp ne rupture dafa war a am ci tout te rupture boobu nag jàpp naa ne ci ñoom laa ko séentoo kon moo tax ma di leen woteel waaye lu mën a xew su bis ba na ñëpp génn ci ab yar ak i teggin bu kenn mën a provoqué kenn ndax dëkk bii lu mel ni saa yu xewee waa adduna bépp ñu ngi ñuy seetaan di xool sunu comportement te ñun suñuy comportement moo war a doon comportement yi gën a rafet ci comportement yi ndax lan kii nu dëkkal bëggul biru de ak njub rek Naby Vision. li tax may woteel Diomaye itam mooy Diomaye dafa wax ne moom mi ngi tudd Bassirou Diomaye Faye dem boobu nga xam ne moo nekk Diomaye ji nee na moom da koo bëgg a transformer en 3 axes mooy jubal te ku jubaloo ñu jubanti la looloo tax may woteel président Diomaye Faye li tax may woteel président Diomaye Faye mooy su fekkoon sama jëmmi bopp ji kese la kott dong yàlla xam na ne président Macky Sall moo ma gën a jàpp ndax dama am ci moom cofeel waaye sama jëmmi bopp ji dama fee bawut man askan bi moo ma fi ba ak dundinu askan wi wu rafet moo tax may woteel président Diomaye Faye pour la rupture kon daal pour mu bañ a gudd képp koo xam ne yow jàpp nga ni ngay dundee baax na ni sa njaboot di dundee baax na ni ñuy traité sa santé baax na ni ñuy traité sa éducation baax na woteel pour la continuité si Amadou Ba waaye képp koo xam ne jàpp nga ne ni ngay dundee baaxul mën nañ ko améliorer njàng mi jàpp nga ne mën na ko améliorer jàpp nga ne infrastructure sanitaire yi nekk ci dëkk bi sell bi mën na ko améliorer jàpp nga itam ne inondation bi dafay war a jógee woteel pour la rupture c'est monsieur Diomaye Faye yàlla nañ ko fekk te tal ko di ñaan Cheikh Mountakha Bassirou mu yàgg fi loolu bala ay sa te wér ndax yàggam fi te wér day waxuma la murid yi waaye jullit yi yëpp a ko war a ñaan waxuma la jullit yi waaye sénégalais yi yëpp a ko war a ñaan ndax su fi yàggee te wér day leen bëgg dañ ko am Naby te noonu Vision. yàlla bala defal tawfeex ci barke Xaadimu Mustafaa